yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou ñëwaat na ci As-Samadiyya TV di leen ziar tàmbalee nu yóbbeeg ziar bi ki saaxibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla di ko siyaare bu baax Mbàkke te di ko ñaanal ak wér ci barke Cheikhul Xadim di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp fu ñu mën a nekk waaye di tàmbalee nu yoog siyaar ki as Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou tey soññee rek ci télé bi sunub télé waaye moom itam nag ñooy ay téléspectateur am lum nu jox rek ngir yàlla nañ jëlaat lu toll noonu joxaat ko bu ñu safoo nañ ko safoo tam mi ngi nuy safoo bu ñu jariñee nañ ko jariñ te mi ngi nuy jariñ fu mu toll nañ ko fa toll te fi mu nu toll kawe na kon mbokk yi télé bi di ko seetaan ba mu fay ñu ne télé ba fay na jàppale ko ba mu tàkk ñu ne télé baa ngay tàkk ko gën te li ngeen koy mën a jàppalee nag mooy li nga xam ne yéen a ngi koy ittewoo ci seen jamono te ay télé dong mu di ko def tam man ko ne ko yooyee télé defe te loola la tax télé yee xumbit mbaa ñu siiw ay nit ne yéen dong ñoo dajale woon dajaloo ci seen i pas-pas ba télé yooyu àgg foofa kon bu ngeen góorgóorloo télé bi mën naa yegg foofa te ba fa eggee te bu ngeen bàyyiwul it mën naa weesu foofa seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacke moo ñëwaat ci émission yeete dañoo wax ne boroom xam-xam yépp dañoo tënk ne nit ñaar la ki lay wéttali ak ki lay wéttali ko du benn ki lay wéttali day jël temps bépp di la jox di waxtaan ak yow di la dalal soo amee problème mu jóg ànd ko ak yow ba mu yegg waxtu wu nekk mu lay safoo di la faale di nekk fi yow kooku mooy ki nga xam ne lay wéttali kooku nag saa yoo ko amee yet na nga ko jàpp ndax wéttal yombut koo xam ne boo jaaxlee bu yëgee sa jaaxle jóg faj ko su yëgee sa tiitaange ñëw dalal la su yëgee sa ñàkk ñëw woomalal la kooku mooy ki nga xam ne moom da lay wéttali ki lay wéttali ko nag mooy koo xam ne daa liggéey ab liggéeyam ba mu yegg rek mu bëgg fu mu passé temps wat ab bangam mbaa ak basangam ñëw ne la yaa ngi toog fee mu ne xaaral ma wéttali la kooka wéttaliwu la daf lay wéttali ko waaye liggéeyam bu jotee mu daal di lem ak basangam waccaat la fa dem liggéeyi wala bu demam jotee mu lem ak basangam dem waccaat la fa ba ngeen di mën a gisante waat allahu alamu yàlla xam ba xam da ngeen gisante waatam déet kooku daf lay wéttali ko mook ngay dox ci kaw yoon ba yàgg nga gis fa benn waay mu ne la yow day yoonanu boole ngeen tàmbalee di waxtaan bay ba nga wax fa loo xam fu mu eggee fu mu la jëkkee egg këram wax ja dagg soo ko jëkkee egg sa kër wax ja dagg te loo ko wax lu nekk dana ko nettali kon kooku itam bu fekkee aw yoon doo nga leen boole kooku daf lay wéttalikoo waaye wéttaliwu la kon wéttal ak wéttalikoo du benn ki nga xam ne daf lay wéttalikoo moom dafa jël temps rek bëgg xaar fenn ab oto wala mu bëgg xaar fenn ab avion wala mu bëgg xaar fenn temps liggéey waxtu liggéeyam jot mu dem defi kooko daf laa wéttalikoo waaye wéttaliwu la moo tax na nga xam ne ñaari nit ñooñu ki lay wéttali ak ki lay wéttalikoo da ngeen a dajee ci yoon wa gudd muy waxtaan pour jël temps ci yow mbaa moom muy bëgg a liggéey mbaa mu liggéey ba noppi di toog di xaar dara toog di wax ak yow wax jooju ngeen di wax du wax ju wér du wax ju sax na nga fa wax loo xam ndax lan bu ëllëgee ki si bi daan waaja nee na ma dong moo ciy mujj seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacke moo leen di nuyu baax di leen siyaare wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen